la metti ci saw réew nekk waajur gën a doon lu diis ñaawte fii di gën a law ñi ne ci kaw fàtte ñi ci suuf doole seytaane. waaw asalaamaaleykum mbokku internet Légende TV Ngoundiane ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñooy safoo la Légende TV de Ngoundiane comme niñ koy defee saa su ne ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax rek n'oubliez pas de vous abonner sur la Légende TV de Ngoundiane en activant la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos tey nag ñu dalal benn ndaanaan bu mag benn kilifa waaye itam benn Baye Fall muy soldaaru Maam Lamp nag yaakaar naa képp ki nga xamante ne rek yaa ngi dox diggante Ngoundiane ak Thiès Dakar ba Touba Mbacké yaakaar naa xam nga ki nga xamante ne mooy soldaaru Maam Lamp nag bi mu ñëwee ci la xel yépp daal soldaaru Maam Lamp nag tey mu war a def ay révélation yi nga xamante ne yaakaar naa bi ñu defee affiche bi ba léegi ñu bari ñu ngi xaar di woote ay téléphone di naan révélation soldaaru Maam Lamp rek la ñu bëgg a dégg waaw soldaaru Maam Lamp nag lu mu mës a wax yàlla dafay dogal loolu day am yàlla may na ko te leer na ñi nga xamante ne ñoom ñoo jot a def jëflante ak moom soldaaru Maam Lamp war a wax ci soldaaru Maam Lamp fas yéene wax ci li nga xamante ne mooy actualité politique waaye soldaaru Maam Lamp aussi fas yéene wax ci li nga xamante ne mooy problème mu Ngoundiane war na wax ci Ngoundiane war na wax aussi ci monde lutte war na wax aussi ci mbër yi nga xamante ne ñooy ay ténoru écurie Ngoundiane waaw soldaaru Maam Lamp ba léegi am na li nga xamante ne bëgg na ko révéler ci li jëm ci maire Ngoundiane muy président bi fa nekk muy maire Ngoundiane bi Mbaye Dione am na li mu war a wax ci moom waaye ba léegi soldaaru Maam Lamp aussi fas yéene aussi présenté leen li nga xamante ne moom lay liggéey ak li nga xamante ne day safara jàngaro doomi aadama kon soldaaru Maam Lamp ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني وانشر علي بركاتي دون در ولسواي كف كل ما يضر ببركات مام Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina waaw mbokk yi ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala santat suñu yaakaar àdduna ak alaxira Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ko rat maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ñaanal suñu wasila maam Lamp Fall généralu Kawsara Fall mu yàgg fi lool te wér te ànd ak wér di leen ziyaara yéen ñi nga xam ne yéen waa Légende TV ak mboolem téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi bismillah. Seydina Aline ku la xam-xam la ci wàllum ñaan Seydina Aline mu am lu bari li nga xamante ne def nga ko nit ñi teg seen bët Seydina Aline ñu bëggoon xam te lan mooy sa liggéey exactement. waa kay murit sama liggéey mooy di fetewoo di faj aajo jaam ñi rek fas yéene nekk tenku ci ndigal li nga xam ne sama kilifa bi may yaakaar àdduna ak alaxira mooy Maam Lamp ndigal lim teg ci sama loxo ginnaaw bi ma ko tarbiyewoo ba mu xëy wàcce ma daal may wax ne am nga bés ni ki tey am nga sama ngërëm am nga ngërëm ñi nga xam ne gërëm nan ma te loolu moom mooy ridwanullahi nee na am naa ko mu ne ma nag Seydina manta ñàkk pour ngay faj aajo jaam yi loolu li moo ma indi teg ma ci yoon pour may faj aajo jaam yi loolu laa féete woo. ngay faj aajo jaam yi Seydina Aline loolu nekk li nga xamante ne leer na Seydina Aline ñu nekk ci dëkk bi nga xamante ne yaakaar naa njàqare bi bari na trop ñu bari tiit nañ ñu nekk ci li nga xamante ne mooy manifestation yi nga xamante ne ñoom ñoo xew mu bari ñi nga xamante ne dañuy génn di wax souvent di wax ci li nga xamante ne mooy jëmmale dëkk bi te saa yu réew mi tolloon nii dañuy soxla ñi mel ni yéen ñi nga xamante ne war nañoo mën a gindi nit ñi jàppale leen pour ñu mën a xam ñu bëggoon xam tey Sénégal la population du Sénégal ci actualité politique bi nga xamante ne moom la ñu nekk le problème de Sonko ak manifestation yi problème de Macky Sall yaakaar naa récemment Macky Sall dafa repousser aussi li nga xamante ne mooy élection yi
bi mu ko poussé ñu bëri aussi génn ba am na ñi nga xamante ne jot nañ ci gaañu waaw ba am na ñi nga xamante ne jot nañ ci gaañu Seydina Ali ñu bëggoon xam tey lan nga ñuy wax ci ay révélation ci li jëm ci wàllum nguur gi tey ak Sénégal. waa kay fi nga doolee foofu lay doore jamono ju nekk maanaam mënta ñàkk koo xam ne saa borom maanaam day def sotti ci moom ay yëfam maanaam mu toog di leeral jaam yi jamono ju nekk mënta ñàkk koo xam ne maanaam nit ñi saa yuñ jaaxlee ci moom lañ war a dem pour mu faj seeni aajo loolu mënta ñàkk ni mu amee ci temporel noonu la amee ci spirituel. waaw nga xam ne jamono ji ñu toll maam li gën a jaaxal nit ñi mooy wàllum politique ci la gars yi gën a référé woo ci wàllum politique. waaw wàllum politique nag ma kenn mënta wax politique te tudd Macky Sall président Macky Sall mooy koo xam ne maanaam moom la saa borom dogal mu toog ci bopp réew mi kon kookee lu waay di wax ci moom lay nekk waaye daa am loo xam ne ñu bëri dañ ko dul bàyyi xel ci nit ki nga xam ne moom président Macky Sall nit ku nekk maanaam tabiam maanaam day jouer ci loo xam ne moo ko responsabilisé ndax tabia yi ñoo am li arab di tuddee xawaa iyu ak turaabi yu ak maa iyu ak naari yu doomu aadama mënta ngeen ci ñetti étape yii nii waaw loolu tabia la tudd waaye comme ni ko gars yi gën a xamee dañuy wax ne wàllu rawxaan la ñuy wax rawxaanu nit ki pour nit ñi gën a comprendre ndax nit ñi sama rawxaan la ñuy wax or que rawxaan wute na ak tabia waaw Macky Sall maanaam réew mi fi mu toll mënta ñàkk a tàng jër ci loxo Macky Sall fi mu ne jamono ji mu toll ndax deret bi xam ne daa tuur ci biir dëkk bi loolu dafa bëri nga xam ne sacrifice yi ci biir Sénégal ci boppam surtout Ndakaaru gii nii dafa bëri nga xam ne te itam tabiam day joué nguur gi mënta ñàkk a tàng ci moom mënta sedd ba keroog muy génn ne doontuma président faw maanaam ay jàmmarloo di am te itam deret yi war a tuuru bëri na de des na ba léegi ay deret yoo xam ne war naa tuuru seppiwul loo xam ba mu sat ci nguur gi maanaam mënta ñàkk deret di fi tuuru. est-ce que gis nga ne Macky Sall war naa moom jot naa pour mu génne loo xam ci kii bi. waaw jot na pour mu génne ko waaye du yombee noonu li ko waral jamono ji li gars yi di tuddee gutta ci la Macky Sall toll jamono ji nga xam ne su bëggoon a bàyyi sax ci jëm boppam moom mënu ko daa tënku fi mu ne nii daa tënku jamono ji nga xam ne maam lim di fa bëri na am na ñu bëri ñoo xam ne dugal leen ci kaso bi nga xam ne loolee lenn rek moo doon loo xam ne solution bi nga xam ne xolam dina sedd ba xelam dina dal pour mu mën a bàyyi gaay ak nguur gi mooy lenn mu gis koo xam ne kii na ci partem la bokk nga xam ne wóolu na ko pour suñ demee candidat présidentiel en 2024 maanaam ku bokk ci partem dina doon président ci la xelam di dalee mu mën a bàyyi gaay waaye fekk xelam dalut mënu koo bàyyi. te di nga gis ne xelu Macky Sall dal la gut ndax amagul candidat boo xam ne wóolu na ko. loolu gis naa ko moom Amadou Ba la souligné woon mais gars yi ñu bëri aussi. déedéet wóolootu ko. loolu lii moo tax ñàkk gi mu ko njëkk a wóolu nag. loolu lii moo tax maanaam mu repoussé élection yi. bekk roog muy gis koo xam ne kii mën na ko fee toogal ndax jàpp ne li mu fi def ci réew mi su jàllee maam day këpp war ci kawam. day tàng ci kawam jër ndax am na loo xam ne itam faw ma wax ko am na kilifa ñoo xam ne ci réew mi lañ nekkoon àq dafa sew yoroon maanaam nguur gi mënta ñàkk ndax li mu fi dafa bëri am nañu ay kilifa lañ woon doom boroomi njaboot ñu yaakaar leen waaye ni mu dale ci seen kaw tàngal seeni xol mer moomu mënta seddee nii loolu moo indi lu bëri lii ci réew mi. kon lii nga xamante ne moom la ñuy dund si réew mi dafa mel ni ay àq la quoi. àq la li ci ëpp àq la ci moom ci jëmmam ji waaye teewut itam rawxaanam ci boppam mu Macky Sall tabiam du tàngal dafa tàng mënta seddee noonu ci réew mi loolu yi moo waral loolu tabiam nag moom day joué ci réew mi nga xam ne réew mi mënta ñàkk a tàng bi mu fàlloo ci doon président la ñoo xam ne yàlla daf leen di xamal la ñu xam ne réew mi mënta ñàkk a tàng du doon lu sedd xoolal ndaw yi yaa ngi gis ñuy tukki rek di génn réew mi di dem te maanaam réew mi ci bopp moo tàng jamono ji sacrifice yi bëri na liñ tuur deret bëri na te am na yeneen bakkan yoo xam ne war nañoo rot jeexagut de Ablaye loolu doy na waar de waaw yeneen bakkan yi ngi war a rot war nañoo rot yeneen deret war naa tuur yemagut fii jamono ji li ma gis ci réew mi loo xam ne saa borom wër na ma ko ma xam ko balaa ñoo am maanaam réew boo xam ne stable la dal na dañoo am juróom-ñaari weer ci kanam 7 mois ci kanam réew mi doo commencé dal
nit ñi seen xelu doomu aadama yi commencé dal waaye jamono jii nii dara seddagut dara seddagut waaw te xanaa xamoo ne candidat bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy opposant bi jàmmam mooy kaso bi mu nekk jàmmam mooy fam nekk moo ëpp ci moom jàmm Ousmane Sonko cat ci boppam moo ko yóbbee lim am ndax nit ñi jublu nañ ko cat daa mën a yàqal doomu aadama cat laa ilaha illallah cat daa mën a yàqal doomu aadama cat ci boppam moo ko dugal ci kaso bi nit ñi jublu nañ ko bëgg nañ ko waaye nit luñ la jublu luñ la bëgg teewutit faw nga jóg ci sa bopp faw nga jóg ci sa bopp. mais Ousmane Sonko ñu bëri ne nañ dafa jàng alxuraan jàng alxuraan waaye ko soo déggee ko tedd ki borom Tuubaa kun ma xinsan lana min charri zi hasadin ma charri famin wa charri ayni yàlla wa charri sihrin wa charri xalqa insimon ma jinhim wa zawaat sumi yàllahu da ci doon muslu ci ayu cat ci ayu njabar ci ayu borom bot bu ñaaw bot bu aay ak làmmiñ wu ñaaw wu aay ak lépp lu am toog ku tekki borom Tuubaa da ci doon muslu te moom kenn sikkul ne muy xaadimu rasul kenn sikkut ne maanaam yàlla su doon am jëmm ci kaw suuf mooy Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul loolu moom kenn sikku ko ndax ay bind na bàyyi fi te moom da ci doon musul ci wàllum cat ak njabar kon njabar am na borom Tuubaa maanaam moo gën a firndeel ne xam ne njabar am na def nit ko loo xam ne dootul mën a jóg fa mu toog te loxo ko def nit ko loo xam ne maanaam place ba mu doon xëy di fa liggéey nga def ko loo xam ne dootu fa xëy dootu sawar su xëy yaram bi diis wet day dal di tëdd te du xam lu ko toggaloo maanaam njabar dina jàpp nit ki ba maanaam soxna du ko mën a am njabar dina jàpp nit ki doom du ko mën a am njabar dina jàpp nit ki dara dootu mën a doon dara ku da ngay mujj wayadi waaw te xamoo lu xew te njabar la loolu am na solo te loolu aussi am na ay exemple yi nga xamante ne bari nañ fi parce que nee nañ cat dina topp nit ba sa biir bàmmeel waaw gis ne actuellement kon comme révélation yi nga xamante ne moom nga wax ñu gis ne kon mën nañoo toog ba 7 mois daal lañ yaakaar ne dëkk bi dina commencé sedd maanaam nit ñi nekk ci jàmm 7 mois ci kanam loolu bind leen denc maa leen ko wax mais Seydina problème yooyu nga xamante ne ci la ñu toll ñun waa Sénégal lan nga yaakaar ne war naa mën a seddal loolu li ko mën a seddal day moom maanaam mu génn moom Macky Sall maanaam mu génne loo xam ci nguur gi bàyyi ay ñi fi nekk ñu doxal ba noppi am na sarax yoo xam ne dañ ko war a def sarax yoo xam ne faaw ñu def ko ci réew mi loolu mënta ñàkk loolu suñ ko defee loolu nag ça dépendre na ci koo xam ne moo fi dogal nit ñi kooku moom la war moom la war maanaam ñaan ci boppam moo mënta ñàkk ci dara ñaan moo mënta ñàkk ci dara xanaa xamoo nit war naa mën a faatu apam jeex na sarax tax ñu yokku ab dundam sarax yokku ab dundam koo xam ne daa war a faatu ci boppam mu saraxe saa borom ne ay waay sama jaam bi dama koy bàyyi mu dund ba déwén sarax dina déggoon ni yow man xëy am su jotee kenn ku nekk ci sa keru sarax ngay kerloo sa keru sarax fa ngay kerloo yow man xëy am su jotee li nga doon saraxe day doon ker boo xam ne mbaar moo xam def laa tiim nga nekk caroon nga xam doo yégg tàngoor wa sarax lu am solo la sarax lu am solo la waaye nit ki yow mi li nga war a saraxe ak man mii li ma war a saraxe man soldaar maam la am ak jëmm ji li mu war a saraxe wuute na ku nekk ak saraxu boppam nag ku nekk daa am saraxu boppam loo xam ne sa tabiyax ci boppam sa nature loolu la bëgg nga koy saraxe nit ku nekk daa am nature boppam nit ku nekk daa am nature boppam loolu soo ko xamulee nag nit mën ngaa génne sarax boo xam ne daf lay tëj soo génne sarax boo warta génn mën naa tëj say mbir jékki-jékki boole ko nga mel ni ku umu nga naan fan yi de mënuma am dara mënuma yor daal lu ma tey mu dem mu daal di tëng ci yow jër sa mbir boola kew di nga génn lu warta génn moo tax xam-xam mais souvent nit ñi aussi TikTok bi wala ci yeneen réseaux sociaux yi da ngay gis ñu bëri aussi di digle ay sarax est-ce que sarax yooyu aussi wala am na sarax yi nga xamante ne ku nekk ko mën a def waaw am na sarax yoo xam ne moom maanaam saraxu tabian wuute nag yeneen sarax yi loo xam ne lii da nga koy génne ci sa mbir ndax wax naa la bu njëlbeen ñett yi ñoo am ñetti nature yi ñoo am nature ci ndox la tabian ndox la daa am saraxu boppam xam naa li ñu war a leeral lépp du yem ci benn émission dañ ko def émission ñu leeral loolu yëpp am na ko xam ne ndox la war a saraxe ndox lu moom la nature am bëgg am na koo xam ne sawara la bëgg sawara mooy mbiram lépp loo xam ne mu ngi ñore cib cin loolu mooy saraxam
am ñoo xam ne ngelaw mooy seen mbir mooy hawaa iyu waaw ngelaw loo xam ne mooy dox ci jaww ji loolu mooy saraxam keneen ki mooy turaabi yu suuf mooy seen sarax maam lépp loo xam ne mu ngi ñore ci suuf si xeeti meññeenteef xeeti gàncax loolu mooy saraxam loolu day am waaw loolu ñi yëngatu ci wàllum lasraar ñoo koy xam waaw loolu xam-xam la xam-xam boppam la loolu yëpp xam naa dina ci dégg ay émission leeral lu bari mu leer ci bopp nit ñi waaye nekkul ne kii day saraxe xorom nga jóg ne man damay saraxe xorom ak ci saraxe ceeb nga ne damay saraxe ceeb déedéet bokkut de kon bu ma déggee li nga wax am na sarax yi ñuy digle ci réseau yi est-ce que wóorul yéen pour ñeneen ñi aussi di ko def loolu mooy li may alerté ci internet bi ci sama compte TikTok bi soo ci duggee am na vidéo boo xam ne def naa ko ci nga xam ne da ngay gis koo xam ne benn sëriñ boo xam daa dugg ci biir mu ne nangam li day soo ko bindee sango ko juróom-ñaari fan maanaam day di nangam ak i nangam nga daal te am na loo xam ne defu ko ca biir so man nga koo sango mu tey say mbir nekkul maanaam tegtal buñ joxee rek nga daal koy def nit ki daal soo bëggee lu la wóor maa ngi koy lancé appel ñëpp ñoo xam ne ay sëriñ lañ ni man da joxe ay secret ci TikTok bi am na lu bëri ñoom maanaam dañuy wut bës lañ ciy wutaale waaye doonul dëgg barke maam lamp doonul dëgg nga xam ne loo xam ne da nga koo yore secret boo xam ne saa borom def la koo dënk nit ñëpp jóge fu nekk région ba région di la fekk si est-ce que ñëpp suñ ko xamoon duñ toog fañ toog di ko defal ci seen bopp kon ku ne da ngay toog fa nga toog defal ko sa bopp waaye luñ joxe am na la des kon dañ koy kii daal dañ koy codé dañ koy code lay doon waaw nga xam ne maanaam su fekkente ne ni dangaa war a wax ne nanga ceeb ak suukar nga war a saraxe nga daal la wax ne saraxe leen ceeb rek am na la des rarement ngay gis koo xam ne joxe yeneen na si secret ci réseaux sociaux mu jëfandikoo ko mu am ci résultat bu doon noonu kon ñëpp mën na ñoo toog dooni sëriñ kon am xam-xam dootul am njëriñ soo déggee lasaraar ci arab mooy secret ci français loolu lay teg secret wala mbuut ci wolof waaw secret nag mooy du denc secret loo xam ne dañ ko wan loolu doon secret waaw xam-xam moom secret la moo ci ëpp secret la di loo xam ne saa borom da la koy xamal mu am xam-xam boo xam ne am nga ndigalu wax ko ñëpp xam ko am ndigal boo xam ne amoo ndigalu wax ko loolu day am loo xam ne amoo ndigalu wax ko am na loo xam ne am na ndigalu baaxee ko nit ñi loolu day am loo xam ne amoo ndigalu wax ko nag nit mën naa ñëw ci mu ne nangam laa soxla day nga daal def say yëf jox ko mu dem biram sotti macha allah loolu day am te it ci lay amee barke ci lay amee barke macha allah noonu lay am na solo bu baax